Assalamualaikum warahmatullah, mbokk yi seetaan di bàyyi xel seen site internet bi di Bayla Actu ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ngeen gisee jataay bi ak ni nu toogee ngeen xam ni seen site internet bi di Bayla Actu ñu ngi leen di présenter benn émission bu ñuy wax njàngum xale yi. Émission boobu ñu la ma ko doore tey fii ci Darou Bayla ci kër Serigne Khadim Gueye. Émission bi doon loo xam ni rôle am mooy di dem ci daara yi di dem ci bépp daara nag yaa xam muy école wala muy daaree alxuraanu karim bii di suñu première édition ñu nar a séq ak jataay kilifa bu baax kilifa goo xamante ni ñëpp xàmmee nañ ko ci gox bi. tey ñu ngi fii ci Darou Bayla ci kër Serigne Khadim Gueye seet si ko ci daaraam mu mel ni bu ñu tuddee Serigne Khadim Gueye bokk yi bàyyi xel ñenn ñi danañu xam ana kan mooy Serigne Khadim Gueye waaye danañ ko xam jàng ak jàngale. mu dooroon am njàngam te diwaanu Touba ginnaaw bi ndigal indi ko fii ci Daarul Muxti mu ñëw ci ëttu kër Cheikh Moussa Karim yeggale fi am njàngam ba li mu war a xam lépp mu xam ko. waaye nag loolu doyul, waaye bi mu jàngee ba noppi mu choisir wala it objectif am nekk sos daara di jàngale moom it xam-xam bi ko yàlla mayoon mu di joxaat ay ndaw. kon loolu moo doon objectif am. waaye nag buñ demee ba ci biir dana gën a leer ana lan moo tax Serigne Khadim tànn loolu ak it daara ji ak fi ñu toll. wax yi bari na ci daara, nit ñi ku nekk nga wax ci daara, waaye dinañu wax moom ana lan moo fondement daara ji ak it lan moo ko bàyyi ci daara ba léegi. kon ñu ngi leen di présenter daal seen émission boobu war a nekk njàngum gone yi incha allah. kon Serigne Khadim ñu ngi leen nuyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi fay bu baax a baax. di siyaare bu baax a baax di nuyu sëñ bi nga àndal. di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Serigne Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ci disponibilité bi nga xam ni wane nga ko ci kii bi ak yitte ji nga xam ni joxoo ko liggéey bi. mel ni Serigne Khadim bu nu bëggoon a xam suñu première question mooy daara ji lan moo ko sos. muy daal comme xale yi ñu fekk fii ñu jàng doon ay tout tànk macha allah di jàng it ni ñu war a jàngee maanaam lan moo sos loolu. waaw sëñ Cheikh naa ñu ngi doon nuyu bu baax a baax tey jiital ci nuyu bi suñu kilifa Cheikh Moustapha Al Karim di ko ñaanal mu yàgg fi loolu wér ci barke Serigne Touba. di nuyu tamit sunu jëwriñ Serigne Khadim Bayla nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel. daara ji li ko sos mooy man Touba laa gane àdduna wala sama wàjju nekkoon léegi jox ma sëriñ bi ma ñëwee ci sëriñ bi tamit sëriñ bi boole ma ak Serigne Khadim Bayla bi Serigne Khadim Bayla doomam jàngee bi ñëw sëriñ bi am méppatum fii Darou Bayla këram bi def fi daara sëriñ bi boole ma ak Serigne Khadim Bayla ci loolu ci la ànd ak Serigne Khadim Bayla sëñ bi ne ma na ngeen ko jàppale ci njàngum alxuraan mi maa ngi yeneen samay morom bari na sax sama yeneen morom yooyu fi nekkoon yàlla dogal na ñoom ñu ci bari yooyu ko doon ba ñibbi waaye man yàlla daal dogal ma far toog kii Bayla ba ni ma fi dëkk nii li nga wax nag maam moo lu indi njàngum alxuraan mi mooy bi daara ji sosoo ñu indi xale yu góor yi ay góor rek fi nekkoon. ñuy jàngal ay góor. kon daara ci amoon na ay góor. waaw man ci sama njàngale bi may njëkk a tàmbali jàngale. ay góor laa daan jàngal. waaw ay góor laa daan jàngal. di nekk Serigne Khadim ca daara ji fee boobu am fokk nañ ko tabax sax waaye am mbaar la woon boo xam ne benn néeg rek a ci nekkoon. boobu Serigne Khadim sax moom amagut kër. nekk ci biir néeg benn néeg bi la nekkoon. ñu daan fanaan ci mbaar mi ak di ci jàngale. booba ñi ma daan njëkk a jàngal ay mbàkki bokk nañ ci. kii bi ma yor boo ko bindee yàgg na. lii gis nga ko 1997 laa ko bindoon. 1997 waaw. kon 1997 ba léegi yaa ngi ci. maa ngi jàng alxuraan. 1997 ba bi nga waxee ni 2021. 2021 ba léegi maa ngi jàngal alxuraan. tur yi
ñii bokk na ci ñi ma daan njëkk jàngal. ci góor am na ñoo xam ne fàtte naa leen waaye ñii moom bindoon naa ñu ràññu ko. fekkee mën naa ci jaar mën naa ko wax. waaw muy Xaadim Mbacke. Xaadim Mbacke suñu koso moom suñu koso. maam Thierno Mbacke. moom suñu muur Kara ñu naan ko maam Thierno Sani. sa turam Baye Saliou Mbacke mi surtout suñ bi moom soxna. Baye Moustapha ak ku ñuy wax Dame Gueye sama rak. Dame Sarr. ñu nekkoon kër suñu Kara Daba ak Abdoulaye Hadji sama rak ba tey. ak ku ñuy wax Youssou Mbow dëkkoon Kouré Dior. maam Thierno Silla. moom itam ci ñooñu la bokkoon. Baye Ousmane Mbow moom itam ci ñooñu la bokkoon. ay dara Diop ak Abdourahmane Diop. moom jaar na ci yow. waaw ay dara Diop Abdourahmane Diop moom fàttali ko naa jàngal naa ko ba mu toll waman muslim. jàngal naa ko ba mu am fukki it si ba juróom-ñeent yoo xam ne. jamono yooyu mën naa ne lépp mokkal na ko mokkal ba mu bokk. waaw fukki si ba juróom-ñeent. waaw Moustapha Diop rakam gisoo ko mooy itam. ñii fàttali naa ci jamono yoo xam ne. ba muy bind kii bi 1997 ñii yoroon naa leen ci ay góor jigéen ji tamit bokk na ci ñoo xam ne booba tàmbale woon naa leen di leen ci rax muy Bali Mbacke moom sëñ Kara Dabar Bali mu mag xam nga sëñ Kara am na ñaari Bali waaye Bali mu mag ak Mame Moussa Mbacke moom sëriñ ko sa xariñaan soxna Soda Mbacke moom sëriñ ko sa xariñaan ak ku ñuy wax Mame Fati Ndiaye moo xam naa Mame Fati Ndiaye Cheikh Ndiaye mi lay waroon ak Mame Fati Samb doomu Baye Samb moom lay doon ñii dama leen cee raxoon léegi nag bi ñu demee ba mu yàgg jëmmi sëriñ Xaadim dafa laaj ba nga xam ne jigéen ñi ñu ngi commencé bari jëmmi sëriñ Xaadim dafa laaj sëñ bi ne ko maanaam dafa wax sëñ bi ne ko damaa bëggoon jigéen ñi ñu ber leen waaw pour ñu bañ a jaxasoo ba ñu daal damaa bëggoon nag nga jox ma ndigal ku ma leen di féetale maanaam nga xam ne sëñ Xaadim moo ko laaj sëñ bi sëñ bi ne ko féetale leen Xaadim Gueye féetale leen Xaadim Gueye waaw nga xam ne kon carrément man féetale Xaadim kon njàngale bi muy jàngal jigéen ñi waaw loolu maanaam ci ndigal la bàyyi ko daal ci Cheikh Moustapha la bàyyi ko moo na ko féetale leen Xaadim Gueye booba léegi nag moom ma féetale jàng jigéen ba léegi nag booba léegi ba li ma la ko wax ba tey jii maa ngi ci yaa ngi ci njàngale moom xale yi jigéen waaw mu mel ni kilifa yi nga fi tudd yëpp waaw léegi bu ñu leen xool ay borom xam-xam lañ yoo xam ni ñoom it ay kilifa lañ yoo xam ne ku ci nekk mën ngaa doon ab sëriñ daara te it ba ginnaaw bi yàlla jàllee loola ci sa loxo bi ci lañ doore kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax di ñaan yàlla yokk xam-xam bi te it gën koo barkeel waaye léegi su nga kañ lañ fondement daara ji jëmmi daara ji nga xam ne wala boog yow sam dugg ci njàngalam alxuraan kañ la sama dugg ci njàngalam alxuraan waaw mën naa ne 1997 bii ci la daara ji tàmbali waaw daara yi bay laa gis mën naa ne 1997 bii ci la tàmbali waaw ndax boobu la toog a teg suñu Xaadim jàngi ba ñëw jóge kër suñu soñ bu sëñ bi indi ko fi parce que boole man ak Xaadim Sëy ñu wax Xaadim Sëy nekkoon na Xaadim Sëy waaw Moustapha Diop doomu baay Moustapha Diop la moom itam nekkoon na ci daara waaw ñun ñooy bokk nañ ci ñu njëkk ànd ak suñu Xaadim di ko jàppale ci jàng di ko jàppale xam naa ma fàtte ci ñeen waaye ñun daal nekkoon na fi di jàppale ci njàng dëgg mu mel ni gis nañ ne tamit mu mel ni say activité yëpp maanaam ci daara la yam lan moo waral loolu comme nga choisir daara yem ci nga xamante ni boole woo ci sax laa des fois ñu gis ñoo xam ni dañuy jàngale mais dinañ am beneen li ñuy wax business sëriñ daara yi nañ ma baal boobu waaye sëriñ daara yi am na ci ñoo xam ne dañuy business te defe naa loolu ayut waaye yow dañoo gis ni daara rek nga choisir daara nga opté waaw rek waaw lan moo waral nga choisir loolu waaw loolu moom xam naa dama ciy sant sëriñ bu baax a baax ndax daara ji fee la doore ca daara yi góor yi fa la doore man bi ma sëñ bi féetalee njàngum jigéen ñi damaa génn carrément biir daara ji léegi am na benn barrière bu ñu defoon ci ginnaaw fii daara ji nekk tey nga daara ji ñu ko doon nekk foofu léegi am na benn barrière bu ñu defoon ci ginnaaw am ay kii fa rangoon nii ay nen tubaab yi fa rangoon nii nen tubaab yooyu ci laa daan jàngalee ma toogee ji ci kii boo am ker ba ker gi kii ma seet geneen doxu ma xëyee jàngale fii bu ngoonee ma jàngale fii jamono yooyu na fi ay ñoom ami géey nekkoon ak day matigee ñeen génération bu njëkk bi nga xam ne ñoo fi njëkk wàcce jamono yooyu ñoom jamono yooyu laa leen yoroon léegi nag bi yàlla dogalee ma dem ba sëñ bi wutal ma sama daara bopp yi fii ñu nekk nii mbaar mii ngeen fekkoon nga nii mbaar mii njëkkutoon a nekk fii dafa njëkkoon a nekk ca koñu kër gi ci koñ ba fii da nali te la njëkkoon a nekk mbaar bi léegi
li jiitu ñu fi def mbaar mi. damaa wax sëñ bi ne ko. li nga toxu see bi. damaa wax sëñ bi ne ko. damaa bëgg ñu defal ma mbaar mu may jàngale alxuraan. fekk boobu moo xam ne maa ngi jàngal alxuraan ndax moom sant jàngale xale jigéen xam ne maa ngi jàngale. waaye man damaa bëgg ma defal ñu defal mbaar mu may jàngale alxuraan. li ma njëkk wax rek man loolu war naa tax ma jàngale alxuraan nekk ma yem ci. nekk sa rôle daal. waaw ma yem ci ndax sëñ bi li ma ci tegal mooy sa cër. li ñu Cheikh Moustapha Al Karim boobu loolu la ma wax. dama ne ko damaa bëgg ñu defal mbaar may jàngale alxuraan. dan moom mooy sa cër. kon nag comme yàlla dimbali na ma man sama sëriñ. sama wasila. waaw sama sëriñ. sama wasila. ma ne ko damaa bëgg ñu wutal ma fu may jàngale alxuraan. mu xamal ma ne mooy sa cër. kon loolu alxuraan man day na ma sëkk ab cër. moo tax nag ma ragal di ci boole leneen. comme ni nga ko waxee nii di ci yëngu ci leneen loo xam ne ab business lay doon leneen lu may xaalis. sëñ bi di ko dégg ak yooyu loolu man amul fit sax boole ko ci. dëgg la waaw loolu moo tax ma yem ci rek comme ni nga. dëgg la macha allah suñu Xaadim mu mel ni. kàddu yi am na solo te it rafet na lool. mu mel ni buñ ñu tàmbalee fi ñu dalee ba fi ñu yegseegul nii. lépp ndigal rek moom moo la ci maanaam moom moo la ci bàyyeegul. léegi daara ndax am nga ci ay jafe-jafe comme jafe-jafe yi sëriñ daara yu bari di am ndax ku dégg jamono ji ak ni njàngalam Alxuraan di doxee. xam ne làmboo na ak ay jafe-jafe. yow ndax am nga ci ay jafe-jafe yoo xamante ni tey boo sañoon loolu saafara wala macha allah ni nga ko bëggee yaa ngi koy amee. waaw maa ngi ciy am ay jafe-jafe yi ma ci gën a am nag. mooy maanaam xale bi jàng si tey. toogaat diir bu yàgg te jàng si wut. waaw wala mu toog une semaine bi xam nga samedi. dimanche altine talaata àllarba loolu juróomi fan la. léegi xale bi jàng si ci benn bis. daal di jëlal ñaari fan jàng si wut léegi kooku dana. moom ci gën a métti daal. mooy xale yi seen njàng si bi ni mu ñàkk saxe. waaw te loolu. day feeñ ci maanaam njàngum xale bi. bu dee nag loolu bu feeñee ci njàngum xale bi. bu yàggee dañuy yaakaar yow ci sa bopp yaa jàngale. waaw ndax bu fekkee xale bi daa jàng si tey ni ma la ko waxee nii jëlal ñaari fan jàng si wul wala tamit nga yor xale boo xam ne dafa boole njàngum alxuraan ji. ak njàngum français bi. te loolu day am. am na ci. léegi gën a am na ñoo xam dana boole njàngum français bi ak njàngum alxuraan bi. léegi kooku dana tax mu yéex a fer ijju la. wala dana tax mu te day mel ni sax français bi la ñuy gën a jox bopp que njàngum alxuraan bi. waaw moom kay yëpp fee. ndax samedi ak dimanche. dañuy jàng si ci daara ji. am na ñoo xam ne samedi dimanche bi sax. ñu ci bari da nga leen laaj ñu ne dama doon def dara. nga xam ne samedi mu mel ni nag erreur boobu day répété waat ci parents yi. waaw ngir ki nga xam ne moo jël doomam bëgg mu jàng alxuraan. léegi mu seetaan ko mu toog semaine jàngiwul. kooku bu fekkee doomam ferul iji mbaa boog am njàngam gaawul. kooku du suñu xarit bi waaye moom moo ko def. kon parents yi lañu war a interpellé directement wax leen. lan moo waral loolu ak it lan moo tax daal bu fekkee ni joxuñu bopp alxuraan ji wala français bi lañ gën a jox bopp. loolu empêchement bi maanaam ca xale bi lay feeñ. ca xale bi lay feeñ tey léegi ñu jiñ ko xale bi. waaye sëriñ daara bi lañ koy. yaa ngi sëriñ daara bi lañ koy ji. ndax day yaakaar ne moom jàngaliwul comme ni ma la ko waxee léegi. waaye bu dee xale boo xam ne moom. am naa ñoo xam ne bis bi sax ñoom dañuy xëy di jàng. dañuy xëy jàng si ñoom bëriwul jànguñu français. ñooñu kon moom macha allah seen njàng mën naa dox. ndax fi mu ne nii am na ñoo xam ne fi mu ne nii ñi ngi fekk ci mbaar mi. am ñoo xam ne wàcc nañ bay toppaat. bay jàng fi na am nañu mooy xaar fii ci biti ñoo xam ne. tësëw bi si xaar moom laa leen di tëralal moom la ñuy jàng. kon da leen di boole alxuraan ak lenn ci tësëw bi si xaar wala ak lenn ci jàng xam-xam. macha allah loolu kat am na solo lool. am na téere boo xam ne suñu Xaadim Bay laa moo ko def ñaari téere la sax. benn bi ñu di ko wax xam say farata. xam say farata. ak yoonu gëm. waaw lépp dañ koy jàng di ko mokkal. nga xam ne xale bi bu fekkee ni jàng na ni mu war a jàng ci yow. jàng alxuraan ba wàcc. nga jàngal ko xam say farata ak yoonu ngëm. bu xale bi di génn ci yow boobaa day fekk ay farataam yëpp mat maanaam la mu waroon xam lépp mu xam ko waaw. macha allah bala bu ci génn day toogante moom mën a xam. maanaam tey ndox mu mën a laaj da koy mën a xam. ndax fi na mën ngaa gis magum jëm moo xam ne
xamul ndox mi war a laal. waaw mbaa sax te ñoom dama leen koy leeral sax ndax da ngay dem ci kër goo xam ne da ngay fekk wana yi ñu jël ndox mi ñu doon sangoo yóbbu ko ca duusu toilette bi ndox mu am saabu xam nga ndox mu am saabu mënta laabal nit ki léegi bu nit ki demee wana ba noppi bu ci laaboo laab bi day des boo demee jàpp julli day des léegi ñun ñi nga xam ne dañ koy jàng dama leen koy wax ne la bu ngeen demee comme xam ngeen ndox mi nga xam ne ni ngeen ko jànge ndox mu laab mooy ndox moo xam ne sëful lu dul ni ndox di saf tey ñun lu rek xeeñ melul ndox di mel kon boo gisee am ndox mu mel neneen waaw mu mel neneen wala nga fóon ko mu saf leneen wala nga mas ko mu saf leneen wala nga fóon ko mu xeeñ leneen kon mënoo cee jàpp mënoo cee sang farata kon léegi ñoom xam nañ kon ndox mu laab loolu léegi kon xam nañ ko léegi buñ ko jàngee ci ndaw gi nii ba nekk mag léegi kon yóbbaale na xam nañ ko yóbbaale na mu mel ni baat yi ni nga ko tënki nii ci wolof day baat yoo xam ne danga ko wax ci wolof nga xam ne wolof bi moom da koy mën a dégg carrément ba pare mu ëmbaale xam-xamu diine ci biir. waaw waaye loolu suñ lépp suñ xaarim mbay laa moom am na ko sant te di ko ñaanal suñu borom gën a doole xam-xam bu baax loolu moom moo ko def léegi moo ko leerale noonu. est-ce que dooñu bamtuwaatal ndox mi ndox mu mel nii ci wolof maanaam ndox mu saf la muy saf ak comme ni nga ko waxee woon téere bi ni mu ko tàmbalee téere bi waaw ku bëgg jàpp wala mu bëgg sang farata wala mu xayta ba noppi wala mu sobe ba noppi wala sobe tax ko mu bakkaa raxas war naa wut ndox mu laab noonu la wax waaw nga xam ne war ngaa wut ndox mu laab moom waaw léegi nag ci la ko wax ndox mu laab nan lay mel waaw ci la wax ndox mu laab nan la mel ndox mu laab nag mooy ndox moo xam ne saful lu dul li ndox di saf saful lu ndox saf melul ndox di mel xeeñul lu ndox di xeeñ kon boo gisee am ndox mu mel neneen waaw wala nga mos ko mu saf leneen wala nga fóon ko mu xeeñ leneen kon mënoo cee jàpp kon mënoo cee sang farata mënoo cee raxas sobe si la tax kon mooy li ma doon wax léegi ne ndox mi nga xam ne nit ki daa sangu ca douche ba xam nga dangay gis douche yi yi ñuy demee dinaa ko ñu di ci teg ak xandi boo xam ne pour ndox lay doon waaye la ci gën mooy boo ko ci tegee nga dem duy ci robinet ba ndox moo xam ne gisoo ci benn soppiku nga indi ko ca douche ba waaye sangu ba noppi ndox mi nga doon sangoo des saabu nga daal koy jël sotti ko foofa mun ta laab du laab mun ta laabal nit ki ñu ko ni mu ko waxee mënoo cee raxas sobe si la tax loolu kon day duggaale ci baatu mënta nga xam ne kon xale yaa ngi leen ci programme yi ci loolu ngir buñ ci génnee ñu mën ko xamaat bu baax macha allah loolu tamit am na solo bu baax a baax léegi suñu xam daara ji naka lay doxee comme daara ji gone yi dañuy fay weer wala dañuy joxe àllarba rek wala dañuy fanaan wala naka la daara ji fonctionné daal waaw daara ji ni muy doxee nag mooy ñoom dañuy xëy jàng si ba midi ñu daal di wàcc midi ñu wàccee dem seen kër ba 15 heures 3 heures ci bëccëg ñu gont saat ñu julee toog sànni daal di ñibbi bu dee wàllu kenn fanaan moom daal daara yoo xam ne dañuy jàng dem la bu dee wàllu maanaam li ñuy joxe tamit ab téeméer la ñuy joxe par weer waaw loolu jàpp na la seen xaalis téeméer la ñuy joxe par weer waaw téeméer boobu tamit wax dëgg yàlla suñ xaarim mi nga xam ne moom laa siqal daara ji wax na ma ba tàyyi ne ma def ko 2 téeméer yokk ko waaye damay ragal bu ma ko yokkee gone yi bari bàyyi te comme ñun ndigal moo nu ci bàyyi njàngam alxuraan ndigal lañ ci am sëñ bi ko sant ay jamono neexul waaw jamono neexul te sëñ bi moo nu ko sant te sëñ bi wax dëgg yàlla mën naa ne suñ lépp gàdduluñu ko kon ñun buñ ci jàng mi buñ ci wut bénéfice buñ ci commerce daal waaw commerce wuñ ci téeméer boobu gën a joxe mën naa ne daanaka mënul ci kër gi lu bari waaye nag yàlla mi ngi suturaal ñenn ñi sax koy joxe ñeneen ñi mën naa am waaw wala léeg-léeg bala nga cee jot sax nga xaw cee sonn lool waaye nag yàlla mi ngi suturaal ndax boo amee yeneen soxla tamit yàlla mi ngi doon yeneen soxla yooyu sa aajo mi ngi faju ñi nga xam ne ñeneen ñëpp ñeen yore seen kër ñi ngay yore sa kër sa aajo di faju kon moo tax moom téeméer bi daal sant nañ ci bu baax daal ci lañ fas yéene ci la fas yéene daal yem ceeg ñoom daal wax dëgg yàlla waaw bëgg nu ko kii weesu mu dem ba sëñ bi yëg ko waaw muy jur leneen waaw léegi ci wàllu njàng bi gone yi waaw naka la ñuy jële bind ak nu ñuy nafare liñ jàngoon maanaam nan lañ koy toppaate ak ndax dañuy jàng rek bind bu tooy noonu di dem
wala am na ñu jël robo ñi jël sunu comme ni ko donga daal yi waxee maanaam loolu yow sa programme ci loolu lan la da ngay xool ku nekk rek tolloo li ñëpp ñu bokk bind buy jël wala ku nekk da nga xool niveau nga jox ko la matal waaw moom bu fekkee gone gi daa ñëw léegi da nga koy day dal basin mi dalay basin mi ba noppi ba jàng ko ba noppi nga dala ko abajada mu nekk ci ijji bi fi na nii mën naa ne man daara ji li ci ëpp fi ne mën naa ne li ci ëpp boo gisee xale yi dalay leer mbuccam bi ci moo ci ëpp li ci ëpp fi ne mën naa ne dañuy ijji li ci ëpp ti mën naa ne am na ñoo xam sax tollagul ci as bi ñu war a dalay am xaram loolu du nag jafe-jafe boobu ci loolu ci jafe-jafe waroon naa ko ca boole loolu jafe-jafe boobu dama koy am ndax nag bu njëkk xale balaa daan dal alxuraan danaan am juróom-ñaari at yu mat sëkk 7 ans waaw léegi nag dangay gis xale boo xam ne daanaka dañ koy feral ba mu am ñaari at rek mu xam ne ñeenti at lay am léegi ñu bëgg nga indi bëgg nga jàngal ko te xam nga alxuraan dafa diis fi ne nii li ñuy yaakaar ne xale yi li ñuy gis ci télé yi li ñuy seetaan ci télé yi di ko copier bu dee ci way yeeg yooyu ñu di ko topp noonu dañuy yaakaar ne bu duggee ci alxuraan ji rek noonu la yombe te du yombee noonu bu ko defee dañuy gis koo xam ne doomam mën na fee def diir bu yàgg te du fer iji loolu man dama leen koy wax léegi fi ne dama leen koy leeral bu baax a baax dama ko ma bëgg a jox sax gone mu nekk gone koo xam ne matagut a jàng dama naan la da nga xam ne de mën na fee def diir bu yàgg te du fer iji bu dee koo xam ne nag am na juróom-ñaari at moom normalement bu fi defee at wala bala fee def at sax mën naa fer iji ba commencé jàng bu dee tamit ci ni ñuy jàngee ñoom programme jàng suñu xaar moo ko tëral ñu jàngee isbu sabbi xisam ba nga xam ne mokkal nañ ko nga xam ne nit saar yi mën a jullee nekk na ci léegi ñoom dañuy jàng rek di dem waaw nafara bi yooyu dañuy jël bind rek di dem waaw bu xëy si daal dañuy jël bind dem ci noonu lañuy wàcc boo ci wàccee tamit léegi nag commencé di toppaat waaw am na ñuy toppaat ñu doon ci daara waaw am nañu toppaat waaye tamit léegi daanaka wàcc yi ñibbi daal wàcc bàyyi daal da ciy gën a bari lool ndax dañuy gis wàcc koo xam ne daanaka boo xasee wàcc rek duutu sawar bu ñu wàccee rek dañ naan aja man sama njàng waaw duutu sawar fekk boobu am na lu la des waaw duutu sawar ci njàng dëgg la suñu Xaadim ku ne daara wax ay coono yoo xamante ni comme ay xale ngay yor ñoo xam ne am nañ 7 ans ñi amaguñ 7 ans ñi toll ci làddanti ñi toll ci defar coono yoon nag nga koy dundee ci kër gi nga xam ni gone yi ñoom macha allah waaw moom kay nag moom da ngay sonn bu baax a baax waaye nag da ngay xam ne moom da ngay xam ne moom liggéeyal yàlla la daal ba noppi tamit liggéeyal yàlla boo xam ne da nga ci am ndigalu sa sëriñ moom lépp da cee ne lépp da waaw moom ndigal bu fekkoon jàngale alxuraan nit ki da kaa bëggal boppam rek di jàngale alxuraan doy na lu baax waaye nag boo ci amaatee sa ndigalul kilifa mu ne la mooy sa cër féetale ko kooku coono boo ci mën di am tamit doo ko yëg man seet damay wax ne fi ne man njàngale mi ba may faatu suñu ma ko bàyyi dama ciy nekk moo demoon bi nga xam ne ba benn xale mu ngi xëy di jàng si tamit bu soobee yàlla fas yéene naa ko di ko jàngal te moom ni ma ko wax ni ban ko son si daara ji ba léegi tamit daara ji mos ta ñàkk jëm kanam mukk du deltu dina mukk bi set maa ngi am xale yi doonte leen maanaam français bi am na doole boo xam ne mi ngi am nu mu ciy jël tamit waaye bis set lu mën naa ne lu mën ñaar fukki xale yu jigéen daan fi xëy si di fi jàng si dana de ba ëpp ko sax léegi dana mën ñeent fukk wala ñeent fukk bi sax tegal waaw kon nga xam ne kon ci 97 ba léegi nag xam nga ne bu moo deewoon tey ba ñu ne léegi juróomi gone lay jàngal kat kon ñu ne daaraam jaa ngi bëgg a tas waaye kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax dëgg la waaw ndax da ngay boolee jàngal xale bi ak yar ko ci wàllu éducation ndax ku ne xam ne man nga am xam-xam te yar bi war na ci yow du nekk ci yow ndax yow da ngay boolee jàngal xale bi ak di ko yar di ko éduquer waale wala yow jàngal nga seq ñoom da leen jàngal ñu dem ñibbi waaw danañ leen di yaraale di waxtaan ak ñoom tamit nag di leen yee maanaam di leen xamal maanaam àdduna di leen xam nga jigéen moom dafa doy waar maanaam fi ne xale bu jigéen maanaam bu gisee yaayam nekk ak beneen jigéen ci kër gi di dundee moom noonu mën na maanaam copier ci loolu yooyu yëpp dañ leen ci yee di leen xamal di leen waxal di leen xamal ne ay fen baaxut ak yooyu jëw baaxut ay rambaaj yooyu yëpp di leen ko wax di leen ci éduquer waaye nag fi ne nii suñu Cheikh naa jamono ji maanaam yar fi ne jamono ji dafa metti maanaam ni mettee mooy
yow surtout xale boo xam ne maam dëkkoog moom ni ma la ko waxee nii. waaw ñoom dañuy xëy jàng si wàcc ab diir. wàcc dem loolu bëggoon naa la ko ndax parents yi ñi nga lay dimbali ci yar bi bi nga leen war a yar loolu bëggoon naa la ko laaj daa mel ni foofu nga bëgg a jëm suma jumul. waaw xam naa ñu ma ci dimbali waaye dana day des loolu ndax lu koy desal mooy. léegi jamono ji moo bindoo noo xam ne. maanaam kër goo dem. wala nii kër goo dem da nga fa fekk daanaka néeg bu ne daanaka dañoo am ab télévision. léegi xale bi mën naa jàng ci yow ba wàcc dem néeg yaa daal di taal télé bi bu ne mën naa dem seetaan loo xam ne. yaayam du ko tere mu seetaan loolu. waaw loolu sax fi ne day am ba tey day am. waaw ba tey fi ne day am loolu day am jafe-jafe ci njàng mi sax ba tey. waaw fi ne nii maanaam jamono jii nii. maanaam kuy jàngal xale. maanaam te sax nekkul ci daara ji. muy xam dara rek maanaam da nga sonn bu baax a baax. ndax ni nga sonne mooy. lépp loo xëy def rek. bu ñu demee ci kër ga daanaka loolu mën naa tiri. ndax nag mën na tiri ko mooy ni ma la wax léegi. télévision yi xéewal yi bari na kër goo dem maanaam. télévision yi ay nangami télévision koy nekk. kenn yaa ngi daw ci kii. waaw ma ngoog. amaana sax benn woy bu ngénn boo xam ni gone gi da koy mokkal. ma ngoog te bind bi mu war a jël ci daara ji. du ko xam du ko mokkal bu ko dee bu dee xale ba nga xam ne comme ni ma la ko waxee xale ba nga xam ne ñeenti at la am wala juróomi at la am. dañuy yaakaar ne léegi loolu bu toppandoo loolu mën naa xam dara ci alxuraan waaye alxuraan moom. koo xam ne alxuraan lu diis la. ginnaaw ba ñu wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax. maanaam nu mu ci wàccee ñëpp xam na ko dafa diis. kon balaa dugg ci dënnu doomu aadama yi day diis. waaw mel ni loolu tamit. seen rôle lay doon ci xale yi ndax yéen. da ngeen a doon ay acteurs. di xeexal lislaam am ñeneen ñu bokk faneen. di xeex lislaam mën naa di présenter xale yi loo xam ni du gën ci ñoom léeg-léeg ñu defal ñu benn série daw ci télé yi yoo xam ni. bu ko xale yi dee seetaan. day tax sax ñu gënnaawal njàngum alxuraan. léegi yéen loolu normalement yéen a war a jug maanaam xeex loolu ci kanamu xale bi. xamal ko ni ko lii folklore la baaxut mais yow li nga nekk moom moo wóor. loolu dama leen ci yee bu baax a baax. dama leen ci yee dama leen di koy mën naan sax du ma leen ko mën a tere waaye dama leen ci yee. dama leen di xamal ne fi na ni théâtre yi ngeen seetaan yooyu. dama naan leen amul benn sens dama naan ña koy def. maanaam ñoom xaalis lañ ciy wut. wala ñu wut ci lu neex nit ñi waaye pour ñu jàllale ci loo xam ne daanaka. surtout yi gën a xew léegi nii sax moom. waaw yi gën a xew léegi ñoom. lu ñu mën a yeewoo moom daanaka bëriwu ci. mën naa ne théâtre yi njëkk yi mën naa am daanaka ci lu suyee loo xam ne nit mën na cee yeewu. waaye léegi boo xam ne daanaka nit mën na cee yeewu daanaka bëriwul. daa ngi gis sax boo xam ne daanaka mën naa yóbbu ci xale bi sax ci mu yàqu. wala mu xam nu ne rayee nit. léegi yooyu yëpp dañ koy xaw a théâtre rek. léegi nag man wax dëgg yàlla dañ ciy faral di ci waxtaan xale yi bu baax. dañ leen ci yee bu baax a baax di ngeen xamal ne lii amul benn njariñ. xëy na nag moom loolu du mën a dugg ci seen nopp. waaye buñ demee ba ci kanam tuuti. daan xam ne lii nga leen wax lu am njariñ la. ndax nag wax dëgg yàlla am nañ ci tamit ñoo xam ne. fi ne bi maanaam buñ jógee ci daara yi. ay royteef leen waaw. mën naa ci seeti kenn koo xam ne. gis naa bi mu jógee ci daara ji. moom bi mu demee kër waajuram daa mel ne ko commencé samp daaraam. moom itam daal di donte la français dafa ba mu jógee ci daara ji sax daa leen di jàngi français. waaye daa samp daaraam di jàngal ay xale yu jigéen. di jàngal ay xam say farata maam Fatou Faye doomi Moustapha Faye mi. di jàngal ay xam say farata ci daara ji la jaar. waaw moom jaar na ci daara ji ba wàcc bi. waaw mu mel ni foofu laay occasionné woo sax laaj la. ñaata nit ñoo fi wàccee ci ay jigéen wala ci ay góor wala sax bu dee comme ñi ngi ci jigéen ñi nga wax ma ñaata nit ñoo fi wàcce rek. waaw xam naa góor moom mën naa ne moom ni ma la ko waxee góor moom xam naa ne mën naa ne jàngaluma ci génn góor ba mu wàcc. waaye jigéen moom. wax dëgg yàlla xam naa kii ba ma ko bindoon. damaa kii moom laa doon jima kii ab sax waaye taxul ma fàttaliku ñëpp. waaye wax dëgg yàlla mën naa ne ñu bari. waaw mën naa ñu bari wàcc nañ ci. mel ni ñi ñëpp ci lañ. ñi ñëpp maanaam ci daara ji leen wàcc. waaw ñoo njëkk a wàcc nag. lim ba ñu fi njëkk a wàcc nag. ñu ñoo xam ne damaa fàtte seen tur ndax am na ñoo xam ne kër soxna moom Saliou fa lañ daan jóge gi jàng si fii. lim bii rek boo ko doon xayma man moom takk na lool. waaw lim bii rek boo koy xayma fi noonu. bi ma ko wàññee léegi yaakaar naa fanweer ak nangam la woon. waaye nag jot naa ne moom lu néew.
war na ñu wàcc ci man man war jot naan man war na mat 70 moom juróom-ñaar fukki nit yaakaar naa ne war nañ kaa mat ci à peu près à peu près waaw dama bindoon naa ko kii ay jamono da doon ko ndax suñu Xaadim Mbay laa moo ko doon laaj moo ko doon bëgg it waaye kii dama kaa xool moom naan mu gisatu xam na ko tegee xam naa kii waaw mu mel ni sax foofu noonu fi la ñuy profité dugal benn témoignage koo xam ni ci yow la jànge ba wàcc kon nañ seetaan témoignage bii te dikkaat jërëjëf kon suñu Xaadim mu mel ni kooku kenn la ci koo xam ni koo jàngal la ba mu wàcc alxuraan mu def témoignage yu rafet dese na ci keneen bu ñu demee ba ca pandawul émission bi daañu ko wane insha allah suñu Xaadim mu mel ni ñu ngi ci cat li fi mu toll nii léegi li may laaj mooy comme ni ñuy sonale donga yi ci yalwaan bi naan donga yi wuruñoo yalwaan donga yi wuruñoo def nangam mel ni daal donga yi day déranger mel ni donga day déranger daal te boo doon xool am na ñeneen ñu nekk ci mbedd bi ñoo xamante ni la ñuy def neexul yàlla wala teewul ñooñu dañ leen a autorisé jox leen carte ni leen man ngeen a def loolu te yalwaan bu doon 50% yi du donga yi ndax am na ñeneen ñu mel na leen yàlla teg leen nattu ñu taxaw ci mbedd mi ñoom it di yalwaan mu mel ni yalwaan ni ñu bëgg a daal di ëlti rek jële ko ci Sénégal mu mel ni Sénégal daa tollugu foofu ba tax na nag léegi comme donga moom mooy kumba amul nday wan naa ni ñu jël lépp bu ko xëpp léegi foofu ndax am nga fi xalaat ak it ndax lan nga fiy ñaan suñu njiit yi ngir ñu jàppalee ñu loolu ngir ñu mën a féexal donga daal ci yalwaan meeg et cetera bu ma la ko waxee. waaw yàlla moom suñ seex naa yaakaar naa ba ni ñuy wax bufta di wal yaakaar naa du jóge ci àddina man jot naa ko bokk man noo dem nag xëy na ba mu wàññi ko waaye li fekk àddina tukki yaakaar naa yalwaan dana fii ne waaw ndax tey bu fekkee sëriñu daara bi dañ kaa jox ay dongo yu bëree bari te mooy nag demewut noo xam ne moom mën na di dundal ñëpp faaw xale yi ñu ngelwaane waaw kon sëriñu daara bi bu fekkee dañ kaa jox ay lu gën yu bëree bëri dafa yor gën yu bëree bëri par exemple nga gis daal jox na mën naa yor téeméeri donga ak nangam wala mu dem ba yor ñaar téeméeri donga ak nangam léegi kooku bu fekkee daa gis koo xam ne dafaa yóbbu doomam rek du ko joxu dund du ko jox dara bu ko fi yóbbu sax bët la ko fàtte léegi lan lay dundalee xale yooyu kon mënuñoo ñàkk yelwaan léegi nag yelwaan ñoom loolu moom boo seetee ñun seen état yi maanaam danoo jàppalu sëriñ daara nag waaw danoo jàppalu sëriñ daara ndax ni nga xam ne ni lañ joxee école bi itte buñ ko joxe woon sëriñu daara bi bu yàggul rek seetaan naa ko doon kuy def émission boo xam ne ci alxuraan la koy def mu ngi ciy wax état bi loolu di leen ci ñaaxaale waaye wax dëgg yàlla moom dana war a gën a jàppale daara bu baax a baax ndax bu fekkee nit ku fi boo seetee Sénégal daanaka léegi ñi fi ëpp xaalis ci daara lañ jaar waaw te tamit ka jaar ci daara maanaam na muy yaroo ak na muy bàyyi xel doomu aadama nga xam ne fas yéene na am koom mu lew ak du tooñ du kii daara ko loolu ci daara doon nga ko mën a jëlee léegi nag loolu bu fekkee da nga kaa bëgg a ginnaaw nag léegi kon moom da nga naan kon léegi bëgg na saxal islam la waaw loolu waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaarawaat kon dañuy jëliwaat suñu beneen témoignage bi nga xam ni ci daara ji la jàngee moom it ba wàcc ñu bàyyi leen ngeen seetaan bu ñu ñëppee ñu ñëw nag ci cappaandawul émission bi. alxuraan moom suñu Xaadim Ngay ñu ko jàngal ñu ko nag ci anam yu wér ndax suñu Xaadim moom xamuñu lu ko lu dul diine ak lislaam loolu lañ koo xamee ba pare ñu ngi koy sant nag bu baax a baax fi mu jëm nag alxuraan ji yàlla ak Sëriñ Tuuba jéem a àggale ko fa ndax moom diine la ñu jàng ak lislaam ak xam suñu diine gi yëpp te loolu lépp xam nañ ko ñun moom moo ñu jàng ba nu wàcce alxuraan waaye moom dara ñaawu ci ni ñaar ñooñu ñëpp ay ñenn lañ ñoo xam ni ci loxol si nga Xaadim la ñu jàngee alxuraan ba wattu ko ba wàcce alxuraan laa bëgg a wax doon it ñoo xamante ni fi mu toll nii ku ci nekk yàlla dimbil na la ba yaa ngi ci sa kër am sa borom kër di ca jaamu yàlla
mu mel ni kon sëñ Xaadim liggéey bu rëy boobu nga xam ni def nga ndax kenn nit rek nga xam ak alxuraan yool bu rëy ci nekk tuyaaba ju mag moom moo ci nekk liggéey bu rëy boobu nga xam ni yaa ngi koy def ak it ndigal li la sëriñ bi joxoon ak ne nga ci nekkee loolu lépp mu mel ni tawfeex la joo xamante ni sëriñ bi dal ko defal léegi daa mel ni ñi ngi ci cëppaandawul émission bi bu nga doon wax ni sa kàddu yi ngay tàggoo sa kàddu yu mujj lan ngay wax waaw xanaa sant bu baax a baax sant bu baax tey delloo ñaanal Cheikh Moustapha Al Karim mu yàgg fii te wér barke Sëriñ Tuubaa sant di ñaanal tamit suñu jëwriñ ñu boole Sëriñ Xaadim Bayla ak Sëriñ Moustapha Mbacke bi nga xam ne moo nekk ci daara ji léegi yor ko moom itam suñu borom gën kaa dimbali bu baax ndax moom itam ndaw la waaye ku bëgg lu baax la ñu ngi jiite gone yu bëree bëri ñu nekk ci daara di jàng alxuraan kon moom itam ku mat a ñaanal la waaw ñu itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax Bayla Actu waaw Bayla Actu ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax lii ñuy wax dëgg yàlla maanaam lu am solo la bi ngeen laata ñëw wana Sëriñ Xaadim Bayla waxtaan ci mu xamal ma ne lu am solo la lu baax la nga xam ne ndigal la ndigal la moo tax ñu def ko macha allah waaw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax xam naa rek macha allah alhamdulilah sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax te di la jaajëfal di ñaan yàlla fekk la ñu ay at yu bëree bëri ñaan yàlla yëpp mayaat ñeneen jotaay yu gën a yaatu ñuy sant bu baax mbokk yi bàyyi xel seen site bii di Bayla Actu te di leen jaajëfal di sant bu baax Baye Fall mi nga xam ni moo nekkoon ci réalisation bi seen mbokkum taalibe Cheikhouna Gueye Alima moo leen doon présenté seen émission njàngum ndaw ñi ba beneen yoon incha allah rabbi هذا الباقي من الشيطان هنا مبادئ